salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu di ndokkeel waa réew mi yëpp ci weer wu tedd wi ñu nekk di leen jaajëfal di sant yàlla nag di gën a am dalu xel ci réew mi di ndokkeel Me Ngagne Demba Touré ci exploit bi nga xam ne moom la ñu defati donte ne nag su ma ko doon xool ci suñu taxawaay danaa ko xeeb waaye ko xool fi ñu jógee ci Macky Sall daan ñu nëbb lépp doon ñu wax pétrole ñi ko xam duñ ci wax ñi ci xamuta ci wax toq pétrole feeñu fi toq gaz feeñu fi nangam naa gis nañ fi mujj bu ngeen gisee lii ci Sangomar rek nga xam ne tey Sénégal 20% sur 75 sur 25% yi ñu doon am jóge na foofu dem 25% sur 25%. li tax ma wax loolu mooy li ñuy wax partage de production maanaam tey li nga xam ne tey mooy kii bii di Woodside nga xam ne ginnaaw bu àndee amal fi Sangomar seqoon ko ak Far Limited ak Kain Energy boo xoolee sax kële mu amoon 45% moom mu amoon 30%. Sénégal am 10%. Kañ ka ca des am 15% muy ñu séddoo 100 yi daal ñu jékki-jékki kële di jaay Kain Energy di jaay 45% am Woodside mi am 30% jënd te boobu Sénégal moo amoon droit de préemption muy jëkk jënd gi te boobu kat boo ne mbokk yi xam ngeen ne Sénégal Amadou Ba boobu ñoom demoon nañ club de Paris pour lebi xaalis 3000 milliards lañ soxla woon déglu leen mu bu baax ñu lebal leen 7000 ci moment boobu ñu teg ci kii rek loolu am ci suñu plateforme boobu di Sangomar ci ñi nga xam ne ñoo ko seqoon kii di jaay action am lu toll ci 45% Sénégal waroon a am apport njëkk a jënd gi daal di waaf Woodside daal di jënd 45% dolli ci 30 am moom mi am ful la muy 75%. Far Limited wala kële nu mu tudd di Kain Energy ki ci des dem ba mu yàgg di jaay 15% am Sénégal xam ngeen ñaata la jënd 8% yi la jënd. ba tey Woodside moom mi dese woon jëndaatoon day am 75% daal di jëndaat set yi bu ko defee mu nekk 82% Sénégal am 18% waaye investissement bi dañ ko àpp ci 5200 te pourtant bu njëkk ci jamonoy Macky Sall li ñu njëkkoon wax mooy 3000 milliards la ba mu yàgg ñu ne ñu 4000 milliards waaye fi mu toll ñoom dañ ne waa Woodside ci boppam dañoo mujj ne ñoom daal lañ fere ci lépp daal plateforme bi li tax pétrole bi war a génn ak lépp daal mi ngi nekk 5200 milliards. waaye suñ borom dimbale nañu at mi bi ñu tàmbalee di kii Woodside nee na li mu ci amagun maanaam li mu génneegun ci chiffre d'affaires maanaam loo xam ne bi mu génnee mat na 1500 milliards 1500 milliards yooyu nag su muy 75% moom daf koy teq maanaam li génn moom daf cee teq 75% ci li génn day génne 75% teg na le loolu lay fay ko ba keroog lim ci def di doog a jeex muy 5000 milliards yi comme jël na 1500 milliards kon mën nañu wax ne 5000 bi wàññeeku na mais teewul nag état Sénégal gëmul li mu wax ba ñu ngi continuer jël li ñuy wax cabinet Mazars muy xayma ba xam li ñuy wax dëgg la wala du dëgg waaye mbokk yi dañu déclaré woon ne bu dee 100000 barils jour maanaam bu jëlee 75% 25% yi ca des dafay ñëw bokkaat koog Sénégal 25% yi ca des moom day ñëwaat jël 80% de 25% ci 25% yi ci des. Sénégal jël 20% ci 25% yi waaye yàlla dogal ñu ne Sénégal romb na léegi 100000 barils de 1000 barils léegi loolu mooy jëlee Sénégal ci 20% ba 25% xool leen diggante boobu bu ñu Macky Sall yoroon est-ce que dinañ fa yegg est-ce que bu fi Macky Sall nekkoon ba tey est-ce que Woodside dana déclarer sax ne 1500 milliards la am parce que léegi conseil d'administration bi loolu lay jariñ ci loolu la Ngagne Demba Touré xeex ba am fa moo tax lii buñ ko amee nañ ko sante Ngagne Demba Touré donte xeeb naa maanaam suñu potentiel nag moo tax may wax loolu di sant yàlla loolu yëpp nag war a tax kilifa diine yi sénégalais yëpp muy ñi nekk ci aada yi ak football sportif ak ñoo ñëpp war a jàpp xam ne wax dëgg yàlla état bi lii muy def ñun ñëpp la ko defal waaye dañu gis ne suñu xalif général yi mbokk yi kulunaa yi dañ fay dem te bu ñu demee foofu dafa mel ni da ngay gis ne dafa am ñoo xam ne dañu am accès ci ñoom bokk ci seen njaboot sax xaj na mën leen ko présenter noo xam ne sax maanaam li xew dafa mel ni ku ñuy jaay doole rek lañ gis parce que li tax may wax lii El Malick dafa seeti Serigne Thiénaba
sëñ Thiénaba di wax ne nañu bàyyi ñenn ñi avant boobu sax dama leen di may li nga xam ne moom la Mame Mbaye Niang revue de presse nga xam ne dafa yokk waxi sëñ bi ma doog a ñëw nag ci li wax di sëñ bi wax nga xam ne ni ñu leen présenté mbir yi dafay tax ñu am benn xalaat bi ci kii bi ñu déglu Mame Mbaye Niang ba pare. le seul comptable Serigne Babacar Sy Mansour daana lay kàddoom xalit bu Thiénaba yëg ci kaw tribune yéene kaay jàkkaarloog El Malick Ndiaye naan ko lu ñu leen mën a wax te waxuñu leen kon bàyyi leen personnalité yi ngeen tëj ci kaso bi dama ne waxuñu leen dara te waxuñu leen dëgg Serigne Baye Assane Seck lay wuyoo naan leen duñu waxatu ne déedéet jàpp tëj ak defante bi ci kaso bi dama ne loolu du leen jëme fenn li ma leen di xelal mooy il faut libérer les personnalités en détention. Bon li nga xam ne moom la ci wax ñu déggandoo ko yëpp donte ne nag am na ay njuumte même sax ni ko sëriñ bi expliqué loolu moo tax nag ñi nga xam ne ñi ngi wër kër sëriñ si soxla di segg yenn yi wala sax di leen niñ ko mën a waxee di leen wax ci fi tolluwaay jamono nekke ñoom nag danañ leen mën a baal lu bari ndax seeni at yu avancé parce que même date yi mu joxe sax boo xoolee mi ngi ciy wax naan bi Senghor teg ci ay jamono maanaam ñetti at daal di wàcc même fi mu nee sax bàyyam yéeg ba xool fañ ko def bàmmeelu Senghor nekkul foofu camp Leclerc safula bàmmeelu Moustapha Lo nekkul camp Leclerc Moustapha Lo mi ngi tëdd fii ci armeelu abattoir yi ci Soumbédioune ñu denc ko fa 15 juin 1967 waaye ñu wax ne 67 la même sax 80 te bu ngeen xoolee Senghor mi ngi fi jógee 81 jox Abdou Diouf kon diggante 67 ak 81 li fi dox li tax may wax li nag mooy xam nga ci wàllu mboor moo ma tax di wax c'est rien de personnel man awma problème wu nangam ak nangam mais ci histoire réew mi parce que looloo tax ñu doon bind histoire générale réew mi mu am problème kenn ku nekk jóg ne lii ngeen ma bindal mais nag fee yoo xam ne quand même dafa nekk ne fàng fii lu ñu ressource nit ki du tee ñu waxewaat ko parce que njuumte la fëtt lay doon li ñuy wax chronologiquement parlant parfois nit ki mën nay rungee ak yu demee noonu gën a yàgg a miin sa dara sax dana tax mu demee noonu moo tax sax kàddu yooyu jotuma ci yegg muy mel ni da ngay dingat wala nangam mais li ñu soxla rek mooy histoire dee su ko yërëm histoire dee su ko yërëm parce que réew mi ci lay reposer loolu mooy tax ëllëg nga mën a gis benn Cheikh Omar Diagne taxaw ne waxaat lu ko neex ci nangam te moom it li mu wax xamu ci dara c'est des dates te man nag wax dëgg yàlla mboor moom xam naa yëgguma ci doonuk saa mboor bañ mën ma ko wax waaye lu ma saf la loolu it moom dinaa ko wax waaye liñ ciy jàngat rek mooy nan la ñuy présenter suñ sëriñ si ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ci kaso bi est-ce que suñ leen wóoroon ne tey nangami milliards la ñu jël ak ñoom niñ fa leen xamee ci maandu milliards yooyu mën a defar tant d'hôpital foofu noonu rek dara daanaka matu fa la ñu war a def Thiénaba yëpp buñ ko doon mën naa ne la war a am Thiénaba yëpp ci lu ñu soxla ci développement mën naa ne boo doon xool la fa nekk du mat 20% te pour defar Thiénaba defar feneen ak feneen ak feneen faaw li ñëpp bokk ñëpp jot parce que lii nga xam ne moom la ñu gis ci suñu partage de production wala nangam ak nangam li teg nguur gu jub képp moo ñu yóbbu fii te sax dooragul dëgg-dëgg des na tuuti ci kanam ku ne dana ci gis sa bopp kulu naay nag yi mooy seeni jëf ci manipuler noonu la ñuy amee nag ay nit ci kër sëriñ si man nag li may wax moom fan yële gis ngeen Farba Ngom bi mu tollee ci mbir dem nañ ci sëñ Mountakha présenté ko boogoon ne ko waaw ku mel ni Farba nangam nag wax ko nangam waaye lu mel noonu mën naa indi lu ne maanaam ñoom seen méthode mooy daan nekk ci kër xalif yi man leen a jumloo wala man leen a jox information donte ne suñ yonente bi suñ borom sax la ñuy wax nañu ne in jaakum faasixun bi nabayin fatabayanu leerlu googu nag parfois day lëndëm moo tax yooyu tamit dañ ko ameel nit ñi waaye wan leen ne date yi tamit lii la woon exactement Senghor nag man li ma gëm mooy bu doon joomaa yàlla tere bu doon moom la ñuy jéem a tànte di nangam nga xam ne moom bu ñu ko toppee te nga sañ a baale maanaam yow dañ laa wax ne sañ ngaa baale ci kàdduk askan wi baalewul kon fayantoo la maanaam waxuma sax fayantoo mooy ak soxor la parce que ku la bëgg a rey képp la rayu la ku buñ la rayoon nga ne waaw mais rayu la kon man jaay doole dëgg la def ci Moustapha Lo mais bëggoon a tiital Sénégalais yi ba keneen dootul am fitu taxaw wala nangam tax ñu exécuté Moustapha Lo moom di ko ñaanal yàlla xaare ko aljana mi ngi fii ci Ségi Battoir bii ci Soumbédioune fii ñu Blaise Diagne tëdd
foofu la tëdd foofu moo di bàmmeelam. voilà lii mooy li nga xam ne ñu jàngate ci. beneen bi mooy gis nañ Ousmane Sonko bi mu demee Kaolack surtout bi mu demee Léona day mel ni sax da ngay gis ne Ousmane Sonko dafa mel ni mooy sëriñ bi ci waxin parce que moo fay wax yooyu wax yonent bi wala nangam mais ka mu fekk wala boog Ahmed Khalifa Niass jël na temps boo xam ne di wax ci ay affaire ay Macky Sall ak ay nangam ak nangam affaire gis nga gàmmu yaakaar naa la tax nit ñi di ko def mooy mawludi nabi dëgg la nag soxlay askan wa nekk foofu war nañ ko war a mën a waxe loolu mooy place am waaye nag ñii jubadi ñu leen ni njortal ne dañoo sàcc alalu réew mi non dañoo war a fexe pour ñu indi ci alalu réew mi képp kuy wax pour ñu bàyyi leen yaakaar naa jotoo bonne information te dañoo war a jot bonne information. gis nga suñu morom yi ci kër sëriñ si wala ñi ñu fare bàyyi wala nangam ndaxte ñi nga xam ne ñooy ay xalifa suñuy moromi maam lañ ñooñu dañ leen a ameel di leen indil information yi à temps gën a organiser waat mbir yi. tey duma joxoñ kenn waaye ku xool da nga xam ne yenn mbir yi yenn doxalin yi am na lu ko mën a sabab xaayaan nag ku dégg séeréer jërëjëfati maa ngi tuub ci kàddu yi bu dee kenn am na ci naxu xol yaakaar naa ne jubluwuñu woon pour vexer kenn mais wax li xewit nag ndaxte rek moo ñu yitteel jërëjëf.